ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala yaara yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façadu kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal établissement Khadim Rassoul seeni karo du jël benn yoon ndox ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu waaw kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk ca Parcelles Assainies ca booru marché police ba seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44 établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies ca booru marché police établissement. am na solo père dañuy génn foofu ñëw ci combat bu am le 19 juin muy diggante Franc ak Sokh en tant que technicien noo jàngatee combat boobu. su fekkoon may yóbbu Sokh du ma nangoo teel a jàppante. doo nangoo teel a jàppante digganteem ak Franc lu tax loolu. waaw kay. Sokh dafa dégg daal yi. Franc dafa dégg daal yi. ci bëre simple bi ci li simple waaw. mbër yi nga xam ne dañu qualifié ci li simple. ku teel a jàppanteeg ñoom da ngay ñàkk. da ngay ñàkk. su ma doon moom. su ma yóbbu woon Sokh. waaw du teel a jàppanteeg moom. loo koy indil kon xeex nga koy indil. dama koy xeex à distance. xeex à distance bañ a jàppanteeg moom. waaw fexe ba touché ko touché boo xamante ne bu nàccul it dina ko yëg. dina ko yëg mais est-ce que Sokh moo dàq xeex Franc. ci li ñu waneegul ci làmb dàq ko xeex. mais saa su Sokh moo nekk loolu. sans Sokh moo nekk loolu ci combat moo nekk ci xeex. jàppante bu gaaw bu baaxul. mais dañuy gis Franc tamit tëlewul xeex ndax gis nañ combat passé diggante ma Tyson 2 daanaka da koo kawoo. waaw dóor na ko. waa ji peral. mais sur 30 coups. xëy na ñaar moo ciy dal. ñaar moo ciy dal. xeexu mbedd lañ doon xeex sànnil ma sànni dóoral ma dóor. dóoral ma dóor. donc ku yooyu kuru mbër ponkal mu am doole fu la kur dal da ngay peral. kon Franc boo ko yóbbu woon da nga koy loo koy bëraloo moom Franc. loo koy bëraloo mu ak combat rapproché jege. combat rapproché jege ko bu Sokh loxo bu jógee. mu jàpp ko te bu ko jàppee mën naa am li ñu ko bëgg. yàlla nag mooy maye. ñu ñaa ko dàq bëri. tamit yaa ma gën a xam. déedéet père père xaw ma de. xam nga ki jël ay nag. waaw ci bëre simple di bëre ay 30 combats 40 combats ci bés bi. bi jël ay nag jël lu nekk. mais est-ce que tamit dem bëre simple rek tax na nga mën bëre. bokk na ci. ñu dàq bëre ci Sénégal. waaw bokk na ci ñi mënoon ci mbapat yi. bokk na ci Manga 2. waaw bokk na ci Yékini. bokk na Moustapha Gueye ak ñeneen jiitoo ak ñeneen. ba ci rëg-rëg. dégg loolu li ma la wax ñëpp. boo mënee say morom ci mbapat bi. waaw boo ñëwee ci arène bi day yomb. yaay ëpp sens. parce que gars yi dañuy daw naan la bul jàppanteeg moom. bul jàppanteeg moom boo jàppanteeg moom da ngay ñàkk. day jeex. fu bopp Franc fu mu féetee suuf rek. jàpp naa ni. mën na ñàkk. amatul sens. kon su ma la déggee Franc moo dàq bëre Sokh. yow tam. moo dàq bëre tey. ci wàllu doole ko jàpp ni moo ëpp doole. ba tey si ne ma leen gisee seen doole duñu sori yow. duñ soriantoo. waaw mbër dina la yegg foo xam ne sa doole du feeñ. noo déggee Franc mu ni ko Pikine amul mbër moo fa mën a daan yow da ngaa bokk ci lim bi rek mais su arbitre sifflé du ma taxaw yow ay secondes. non loolu nag xam ne waxi mbër la rek. waxi mbër la. waaye Pikine gu Ama Baldé nekk. Pikine gu Eumeu Sène sax mu ngi ci fin de carrière. ak Boy Niang. Boy Niang ne fa nga ni Pikine kenn mën ma faa daan. yow da ngay sànni xeer rek. te nee na 200% Pikine da koy tas. waaw mais loolu yëpp sànni xeer la dama lay wax ne la gis nga ni ñu mbër yi waxante nii. waaw jarul yóbbu làmb ja. jarul dóor sa doom. non jarul yóbbu làmb ja. jaru ko. dama lay may 5 minutes dama lay may 3 minutes. yooyu waxi comme ni ma toogee yow rek. di wax naan sa ataaya lekk sa yàpp. waaw ataaya moom neex na moom di wax lu la neex. di wax lu la neex mbër yu si bëre tànk bu dama lay wax benn affaire. mbër yu si bëre tànk nàccuñu. waaw. nàccuñu dem dellu si continuer même rythme. waaw amaguñu adversaire. amaguñu adversaire bëre bay ñandu. dama ne da ngay bëree nàcc. waaw. nàcc ñu dem faj la nga dellu si def même rythme. moo jafe ñenn yi bu ñu nàccee du ñu xam nga ñenn ay changement lañu. waaw kenn du laal seen kanam. waaw bëgg nañoo dóor mais kenn bëgguñu ku leen. ay noble lañ quoi. waaw voilà xam nga yooyu dafa bare ci mbër yi. daa bëri ci làmb yi. waaw yaa ngay bëri ji. mais bëgg nga boo paree ànd ak sa gel. ànd ak sa gel. xam nga kooku doo bëgg ko laal sa kanam. waaw day xaw doy waar làmb ji nag béréb dóor la xaram rey la. waaw rey kay jeexal. rey day jeexal mais ñoom ñaar Franc jàpp ngeen mu dugal bopp Sokh jàpp ngeen mu dugal bopp ku avantagé wu. yooyu yëpp man li ma la wax sama xalaatu bopp. waaw.
su ma doon yóbbu franc. yóbbu soq. Soq. mu yóbbu franc moo ma gënal. moo la gënal. kon bu ñu tegoon soxu teg franc à côté. ñun la tànn ci kenn nga yóbbu ko. soq la kii la lay yóbbu. franc nga yóbbu franc laay yóbbu parce que moom laa gën a wóolu. moom nga gën a wóolu te dénk ka nga wóolu. Ah. booy ànd foo ragal àndal ak borom fit. mais nag père seen nañ bàyyi xel ni soxu tamit tëlewul bëre de boo xoolee daan na fi nit ay jël façon jël bu na daan na ko fi mbër. mais ak i mbërëm. ak ay mbërëm. ak i mbërëm. waaw dégg naa dëgg. ak i mbërëm. mbër yëpp yemuñu. ñëpp yamuñu. xam nga rëg-rëg. waaw. c'est la première fois mu am combat bu mel na Sa Thiès. Sa Thiès. mais Sa Thiès aussi. c'est la première fois mu am bëri tànn bu mel ne. bu mel ni rëg-rëg. bëri naa ak ñu bare. te fii laa la ko waxee de wax naa ko ci benn télévision. Ah. erreur yi mu daan def di daan. waaw bu ko defee du daan. kan Sa Thiès bu ko defee du daan. rëg-rëg aussi bu xaaree ba Sa Thiès touché ko. waaw am na foo xam bu ko fa yeggee ba lay bëre daanu. day daanu. kon daal diggante France soxu seen ko mu jeexee ci kaaw mën na ci jeexee. mën na ci xeex parce que làmb dóor mu daanu kenn du ko yóbbaal. dóor mu daanu kenn du ko yóbbaal làmb. waaw day ñëw ci biir combat rek. day ñëw ci biir combat. kon bëre moo koy jeexal. bëre moo koy jeexal. seen ko combat bi diire waaw. ñu non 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 bëre ba të ñoom gëw ma ko. gëmoo ko. ni Franc di bëree. ak ni soq nga xamante du arrière day xaar. waaw gëw mu yàgg. am na solo. premier round gëw ma mu ñu génn ko. kon du génn ci premier round. non ci premier 10 minutes yi. si foofu lay yem. foofu lay jeexee. foofu lay yem. ñun ñaar ku ci am ndam fa la combat mën a yóbbu sa mën carrière. na la yóbbu sore. c'est que nag ñi ci kaw dañuy bañ ñi ci suuf. dañuy bañ ñi ci suuf. waaw xale yi ñu ngi ñëw xale yi ñu am doole. ku yéeg ku ne. da ngay bëmax sel bi mu daanu. mu daanu bëgguloo keneen du ko keneen ñëwaat ci kaw. wax naa ko ci benn télévision. xam nga ni Gris 2. waaw. bu fekkoon te ne tey du écrit face. waaw. xam nga ni fii Gris Bordeaux toll. dafay moo toll koy dafay toll. parce que am na kattan gi. am na doole ji. am na te gabarit. mbër li ci ëpp solo mooy nga am doole. am doole waaw. waaye tant que Gris Bordeaux ngay fa ne. du nekk champion. te champion mooy kiy jiite. mbër ak champion bokkul. bokkul am na différence. Franc loo koy digal ak loo koy yóbbante. li ma koy yóbbante mooy. Franc waaw. li ma koy yóbbante mooy. ay moroom yi mu doon bërëndoo ci bëre simple bi. waaw ñu ngi yéeg ci kaw. ñu ngi yëg ci kaw. te moom yaakaar làmb la. bu mu fooyee làmbam. bu mu maye dara. làmb loo maye da ngay ñàkk. da ngay ñàkk. te bu mu gëm ni moo man 100%. na surtout jox sa adversaire na ko jox cër bi. respect na ko jox respect. na ko jox cër. na ko jox cër. te bu ba na lu muy jàpp. na jàpp bu dëgër. na wóor. doon a liggéey. soq. soq li ma koy digal mooy na moytu waa ji féete ko suuf. su ko féetee suuf. balaa muy comprendre. boo moytuwulee. waaw mu ñàkk combat am. Eh. te bu mu miise si xeex bi trop. moom soq ah. waaw bu mu miise si xeex bi trop. loxo buy jóg day tolloo kanam mais bu jógee ci kanam rek mën naa ñàkk. mun naa ñàkk dégg naa dëgg. tey kon bëgg naa ci yow. maa la gën a bëgg. ana Ablaye Dembélé. waaw mi ngi fi mi ngi si jàmm koy mi nuyu. ngi si jàmm baax a dee baax. leen may sunu xale yi xam nga fii Tëngéej. waaw. xale yi day ñàkk ay télévision yu leen di wane. te yu leen di wane. média bi. ku ci gëj rek ñu fàttali. dëgg la. xam nga ku mel ne Gamou Gueye. waaw. bëre bi mu bëre ñaata combat la def. waaw bari na de am macha benn allah. defar rek. gars yi bëgg ko ñu fàtte. bëgg laa fàtte. kii gëj naa bëri yàgg na. waaw maa ngi ñëw ci moom. gëj naa bëri yàgg na. dañuy te ma promoteur yi bare lamb ji léegi dañuy am ay promoteur ay mbër. gis nga bool bool yi seen mbokki bool bool rek la ñu tëgg. la ñuy tëgg. te lamb ji dundewul noonu. ndeysaan. xam nga ni combat Mbaye Diouf. waaw. Mbaye Diouf. waaw. ak Youssou Ndour xam nga ne loolu du combat. du combat jaaduwul. te Youssou am na xale yu mu war a mën a bëral ci biir. dama ni du combat. mais bu nag ko tëgg sax Mbaye Diouf xaalis rek. gars yi bëgg nañ diggante ma Gamou Gueye de Youssou Ndour. te nee na Gamou Gueye mooy delloo avance bi. Gamou Gueye wax naa ko barke dem kii ngi taxaw. waaw. ma ne ko ñi si kaw bu ñu la nangul jël. waaw wàccal suuf jëlee sa bopp. jël say borom. parce que ñoom ay morom lañu mais rawantee fi nekk. rawante fi nekk. boo dee xool ci làmb li Gamou Gueye def. waaw. Youssou Ndour defu ko. mais mbër dina jël mbërëm. waaw. si bañ a toog lu yàgg. ngir tolluwaay jamono bi. dinañ la fay loo xam ne fay ñu la woon ci combat bi nga jël ko. ci taxaw ci bañ a def. année blanche léegi daanu ko ci combat bi. daanu boo xamante ne vraiment. neexoon na ñun ñëpp. parce que li mu liggéey ëpp na loolu. ëpp na loolu. entraîné pendant 3 mois ñàkk combat ci 3 minutes. 3 minutes. jarul woon entraîné ba sonn. dëgg la. kon ñun ñëpp. xale yi nee góorgóorlu baax. incha allah. te xale yi amul kenn ku am kilifa ci biir làmb. xale yi amuñu ko. déedéet. mbër yi bëre yëpp ku dem ba sa làmb bu sa yaram tàngee. waaw daanaka dootoo déglu. waxu kilifa sa entraîneur. da ngay dem ak sa foogu bopp. ku ci déglu sa entraîneur. ah yow xam nga dañ lay may 15 minutes nga tuus. waaw. nga tuus 10 minutes. 10 minutes mu des 5 minutes. mu des 5 minutes. te bu ëppee dañuy jël sa xaalis. dagg sa xaalis waaw. sa entraîneur ni la wàññil. waaw
tous mu ngi jël sa xaalis Nga nga waay. continuer topp supporters yi bay jël si yow 70 000 wala 80 000 nga pare taxaw di kaas. ba pare di kaas naan dañuy jël suma xaalis waaw fekk yaa am ngi nga yóbbu am sa nga bopp. am nga 40 butéel Waaw. mais sangool di si sa kër wax dëgg yàlla. sëriñ bi dana nga sangoo ko rek sangool di si sa kër sa kër yóbbu veille ca làmb ca ja làmb ja. mais da ngaa yóbbu 40 butéel ñu naan ñu ngi sottee gàllaay yi da ngay sotti ba liw gis naa benn mbër boo xam ne Waaw. dama sotti woon ba liw ma ne ko Ba liw. yow da nga liw ba karamp. ma ne ko yow combat bi commencé na nga liw Ah. mu ne performance ndax bu tëlee bare. gis nga Xaadim Njaay waaw. Xaadim Njaay aha. mbër yow ma si yóbbu ci làmb yëpp Ndeysaan. dans seen carrière Hmm. Xaadim Njaay laa xam ne moom mu ci gën a déggal ci làmb ndeysaan xaarim Njaay bu moom caaroy. lu métti métti su ma ko nee bu changé Waaw. bu changé mais xale yu ndaw yi Waaw. bu seen yaram tàngee xam nga bu seen yaram tàngee fukk de jeunesse. waaw waaw. et puis da ngay entraîné ba pare dajeeg sa benn morom ci koñ bi mun la bul mooy sa tànk de waaw. te moom xamul luy bëri làmb ñi siy xamul luy wax bëri. waaw daa bëri ay course. dama ne ñi siy wax Waaw. ak ñi ko xam bariwul Bokkul. bari nit ñu toog si 16 bi mësuñoo bëree ñaari combat waaw waaw waaw. loolu xam nga dëgg ku ñu la. wax Mbaye Diallo mënu mooy président énergie. entraîneur Écrit yi waaw. nga ni Mbaye Diallo kii Mbaye Diallo kan mooy Mbaye mooy président entraîneur yi de. waaw mais kan mooy Mbaye Diallo est-ce que defal formation bi. formation lan boo defee formation man ma ne pratiquement laa xam-xam fuuf dëgg la waaw naan waxante dëgg yow tam dëgg la père jaajëf bëgg naa ci yow. jërëjëf merci beaucoup am na solo. Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09. ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara